asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna asalaamaaleykum yéen ci suivre à travers Kewel Info di wax gars yi bu leen fàtte abonné gars yi 300 000 abonnés ñu leen demandé gars yi matal leen ko yéen ñuy suivre yëpp mën ngeen kaa bés abonné bi benn yoon mu jeex te nag ñoo ngi ñëw fi nga xamante ne mooy benn baraak seet si ndaanaan muy bërekat nekk grand champion ñu koy wax Frontière mu jël boppam nag duppee ko Frontière numéro 1 ndaanaan boobu ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokk internet yi war nañoo waxtaan ak moom si carrière bi war a waxtaan ak moom actualité lamb wala waxtaan ak moom yeneen ak yeneen ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi mbër nuyu nañ waaw boole ginnaaw bañ sant yàlla ju sant si ñaari waajur waaw di nuyu waa Yëmbal benn baraak Malika Kër Massar waaw di nuyu waa ñëpp àdduna bi daal Baye Fall ak Yaay Fall képp kuy bëggee Frontière rek ñun lay nuyu di la bëggee waaw. Frontière ginnaaw ba nga nuyoo nga daal def sa sortie avant nga def sa sortie nag gis nañu Frontière mu gëjoon bëre. lu waraloon sooxe boobu noonu ak gëjoon bëre bi. waaw gëjoon bëre bi daal lenn la woon rek maam Frontière ñu ko yoroon waaw si loxo yi mu nekkoon quoi si loolu la woon rek loolu jarul ñu ci xuus waaw. problème mu manager la woon wala. non du problème manager daa am si ay loxo yu ma nekkoon rek ñoo ma yoroon quoi waaw te loxo yooyu jóge naa si waaw loolu dong moo ma téew Frontière. Frontière na la débuté carrière am ba ñu yoon la jaar ba demee accès fii ak bu ñu la doon laaj kenn mooy Frontière loolu ñuy wax. Frontière benn ndaw la boo xam ne yoon bu mu jaar jàmbaar moo fay jaar quoi ñun moom taalal ñu kenn loxo di ñu waaw di yërëm tëlu fu ñuy yërëmee ñun amuñu fu ñu yërëm tëlu fu ñuy yërëmee waaw ndax bañ nekkee xale ba ndaw ba ñu toll comme booy bi lañ nekk si làmb di téye ay saak ikir Yëmbal marin di téye ay saak kon maanaam loolu wax la quoi ñun làmb waaw. jaar Frontière. jaar Frontière laa bëree premier combat am Tëngéej waaw. bëri nga fii ba Tëngéej. sama premier combat arène Tëngéej laa ko bëree. ñeme nga risque. Tëngéej laa dem bëre ji daan jël bu rëy jàpp booy bi ñu bëree ñu xeex ma daw jël tànk bi dëj ko mu toog nii at bi yëkkati loxom looloo gën a dee daan ba pare at bi yëkkati loxo ki nga daan. boo xam ne kooku Tëngéej la dëkkoon. waaw yow booy xam ne ma wax amoo gàllaaj boobu maa ngi nekk booy bu ndaw ñun ma amoo gàllaaj. lamb daal da ngaa jàpp ne woon nekkul yëfu gàllaaj. waaw yow man lamb ay ree laa ko jàpp woon mais la nga def yëpp ay jooy la ba kii yàlla mais gars yi ñu soog a am xew. mais bañ la nee Frontière. amoo gàllaaj sa xel si la la def. waaw la ma jooyee Tëngéej ba fii ñëw ma ne suñu ko su naa ma muñal yaa daan Badou Mbaye moomu njëkk a ñëw si man ne ma booy yaa daan jël bu rëy Badou Mbaye li may wax nii xam na ko. Badou Mbaye Tëngéej la dëkk. Badou Mbaye waaw laa ma jooyee mi ngi fi woon far yàlla maa bëree premier combat bi muy taal mi ko rey di taal affaire yi far yàlla combat bi jeex na balaa moo taal affaire yi combat bi jeex na munoo booy yaa daan arbitre bi daa juum ma ne damay dugal recours gars yi ne ma li ngay dugal recours xaj na si yow. ma bàyyi noonu mu sedd. ma bàyyi noonu mu sedd. est-ce que xam nga ne war ngaa dugal recours rek. mais suñu ko ma waaw loxo yu ma nekkoon ñoo ma génneloo si recours boobu noonu. loxo yu ma nekkoon wala. man xaw ma nu mu demee noonu mais loxo yu ma nekkoon ñoo ma génne si recours boobu ñoo ma ne bu dugal recours xale bu ndaw nga maa ngi koy woo dara si làmb mi ngi doog commencé ma bëre waat combat mbaaw bëre ba sonn ñu daan ma. mais wane woo fa yaafuus. bon sama deuxième combat dama xeex ba dem aaro ñaari yoon boobu ma kaa yóbbu aaro ñaari yoon demaat aaro benn bi troisième fois maa ñoo àndandoo dem na aaro ko xam ne kooku du ragal. ñu naan Frontière ñemewul ku nag xanaa ñoom kuñ dañuy wax rek. ñu naan Frontière ñemewul ku xamuñu ku fi Frontière ma sama làmb ji ma mujjee bëri rek damaa xeex boobu ay ñaari jaas yi laa ko dóor ba mu daw naga ma sama tànk bi te ñëpp gis nañu làmb nu mu demee xam nañ ni mbër bi ñëwul. mais Frontière boobu anam. mi ngi fi saa yi boobu noonu moo toog di wax ak yow nii nag bees bi nga gis affiche bi nii moo ñëw toog di wax ak yow. Frontière lu ko teewoon. ay mbir rek. te gis nañ Frontière boo ñëwee si làmb yenn saa yi da ngay mën a nekkoo. waaw ay mbir rek ñu sama làmb ji passé ba làmb ji see 4 jours laa xamatul fu ma nekk waaj sa làmb ba pare laa ñëw waaw ay business. mais ba nga demee ba xam ne xamatoo foo nekk est-ce que jarul woon nga def loo xamante ne làmb ju du am. non wala nga wax mënatoo sama booy dañoo toog di jooy parce que seen làmb dañ kaa waaj pare ko signature bi yow ñëpp seetaan nañ ko àdduna bi yëpp seetaan nañ signature bi. te pare woon nga de. waaw yow pare woon ngay wax maanaam yow loolu ñu la xam rek ñoo la koy def de business yooyu noonu di daw suuf ñu la xam rek ñoo la koy def. mais est-ce que loolu ñu la xam la. bon ñun lu ñuy wax ragaluñu ko laa la wax. lu ñuy wax est-ce que nekkul li nga jógee si defet moo tax xam nga yenn saa yi mbër yi seen yaram day tàng bu ñu jógee si defet dañuy mer ba ñëpp la ñuy yemale. non man mosuma gis may wax ay wax yi nii man amoo fu ma yërëm tóolal laa te ma tàllal nit loxo di ko ñaan waaw luy riir nag man la luy riir ñoom xam nañ ko
ñoom li ñu yor moomuñu ko voilà. li ñu yor moomuñu ko. frontière bu nar a ñëwaat si digg arène nationale. waaw ak lu bees tàkk ak changé écurie nag loo ci xamul changé écurie. lépp ba changé écurie. barki Serigne Bamba seulement changé écurie maa ngi si beneen écurie. léegi ban écurie nga nekk. waaw maa ngi si beneen écurie maa ngi benn baraag mbooloo léegi foofu laay entraîné waaw maa ngi benn baraag mbooloo. frontière bu bees tàq lañ nar a gis léppay changé. moom bu mbër bu taxawee rek gars yi xam ne mbër moo ñëw voilà. instant yii fu mu toll ay ñaata séance ngay def. instant yii nii mu wax la ba làmb jàllee ba léegi benn séance la entraîné. da ngeen noppal sa yaram. voilà ak waaw ak di defaraat sama yaram nag. mais frontière fu mu jëm. frontière fu mu jëm boo yaa ngi fi waaw boo yaa ngi fi boo yi montel fit. ku si mel ni ñan. boo yi montel fit laa boo yi montel fit. te am na benn booy tax bu xeere. man ñu xeere acteur arène nationale bi Liss bu ndaw. man booyee man ma bëre ak ñoom ay Liss yi man dépassé. Liss bu ndaw. Bébé jàmm gën 2 combats la def 2 victoires. Liss bu ndaw man Bébé Liss. non Liss bu ndaw mooy bu dëkk jàmm gën. Bébé Liss na ñëw. maa ngi bëre ak Aziz Banana bii passé. kooku moom mooy acteur arène nationale bi daa woo koŋ. booyee nañ ñëw maa ngi na xaar bàyyi ma fi nit xanaa déggoo. est-ce que jarul nga xool sax su booy ndaw yi tuuti. xanaa déggoo man Papa Sylla laa bëgg a bëreel nii sax nga naan ma ay Liss bu ndaw daa xeere moom Papa Sylla laa bëgg a bëreel te bu koor gi jàllee dinaa am waaw gars yi su ma seesiwul nii bu koor gi jàllee dinaa ñëw. da nga ñëw fan. dinaa ñëw lu wow kong lu ñu waaye lii xeeñ mooy dàq sax. mooy dàq changé état. moom bu koor gi saa nii booy waaj leen de ngonk bee ñëw borom ñaari jaas yi. ngonk bi. ngonk xam nga li ngonk. xaw ma ko de. waaw borom ñaari jaas yaa ngi nii toog. ngonk bi génnoon na ngonk mooy lu waaw mooy loolu ci kanam lay gën a leer. ngonk yi borom ñaari jaas leeragu dafay gën a leer affaire. ci kanam lay gën a leer day doog a tàmbali. mag yi ñoo ko xam. ngonk bu ñëwee arène nationale luy xew. waaw yow taxaw dëgër këj laa la waxoon moom laa. ngonk bay ñëw wala frontière ñëw. frontière ngonk yi borom ñaari jaas yi mooy ñëw. ñaari jaas moom boo ko fi génnee CNG da lay aj moom. borom ñaari jaas yi. de woon de. ngonk bi est-ce que xañ na arène nationale. xam na loolu de ngonk bi daa ngande ñaar façon la ngonk bi ñaar la benn bi bu ñëwee tey beneen bi suba mooy ñëw mooy gauche droite bi ñun li ñu yor ñoo ko moom de maam Serap Fall mooy ko jox ay élément maam Serap Fall lañ. gauche droite bi la ma wax mën a génnee. bii day cor bii di dogal li nga naan nii. mais daa am combat yu muy génn ak yu mu dul génn. yëpp lay génn. barki Serigne Bamba combat yëpp daa décidé de. at bi ne paranga rek moo tax jaas yi tàq. fetali tas waaw talu pos la da ngaa daw fas jaas yi la ñaari jaas yi mu la dalee da ngaa daw jàpp sama tànk gauche bi mais di nga waaw nu mu demee la nag voilà mais retour am na. xalaat nañ mu ñëw arène nationale ne teg di xool adversaire mu dirigé ko wala li nga naan bëree ngay bëree. man du mosuma def teg man de woon lamb ji laax man xaw ma ay teg man nay su ma duggee su ma takkee ngeen sama yaram day gën a tàng ndax man dama kaa dond la. mais li nga daan bëree. instant yii boo ñëwaatee arène nationale da nga ko changé. yow Reug Reug bu Rebeuss su ma koy daan ñaata victoire la toog. daan nga daan moom tamit. waaw Reug Reug bu Rebeuss su ma koy daan 4 victoire la toog bëre 4 combats 4 victoire ma jël ko ñëpp ne moo la mën. moom nga rëppal wala du moom. mooy ki nga dugg génn ki wala du booy boobu. damaa xef sax noonu instant yii noonu laa ma jooy laa mu nax la quoi. loolu daal da ngaa ñëwoon def sa kele sànni. waaw dama ñëwoon sànni mbaal noonu rek. mais comme ma jàppanteel nii maa moom mbër ñu jàppante maa moom ñu mu tudd sax booy pula bu Colobane su ma ko maa moom Sera Ngoko jigéen mu toll booy bëre ak moom dama entraîné si laamu jooju ba wow barki Seydina wax dama entraîné ba am victoire. ma daan ko jël bu rëy Saamu Ndaw moo bëree grand combat bi Saamu Ndaw bi def nga dara si laamu ji de. non maanaam ay mbir ak waa xam nga rek. waaw ay maanaam soo bëree tamit bëre daan waaw gars yi jóg taxaw ne du daanaat mais xoolal waaj leen de heure ma amee combat rek jug leen ngeen dem contre. mais fan est-ce que am na ay entourage yu baax ay conseils yu baax. man du may àndal ay booy ndaw laay àndal xale yi nii undi yaa ngi gis wil bi yuy ko. frontière nee na borom ñaari ngonk yi borom ñaari jaas yi nee na plus patas naa ñu ne ko ñun saako sicco doo leen bandi boobu sax xaaral ba ñëwaat bu bees tàq bu daj si pekat la ñuy indi. kolooñ nii mooy dugg si arène bi. ak kii kolo mooy nii. ak kii mooy kolo. waaw noonu la demee kenn du la wax nag bu ngox bi mooy ñëw. am na combat waaw am na combat le 16. le 16 waaw. man a Fourrière Grand Yoff. Fourrière.
voilà. Fourier la tuddee boppam de. voilà waaw dañoo tafel loolu. waaw loolu du yomb de. waaw bu ñu ko jàppee mu xam ne loolu. wala demee ñaari ngokk yi la ñu àndal borom ñaari jaas yi. ngokk yi day ñëw. léppay ñëw jaas yi léppay ñëw. tafatuñ loolu la. fi lañ dëkk nag. Colobane bu mag bi tamit mi ngi waa retour bu mag Colobane bu mag bi. Colobane mag fu mu dëkk moom Colobane. mi ngi ne toog ceene mi ngi ne toog. waaw moo loolu retour tamit mi ngi ñëw Colobane bu mag toj na yëmbal benn baraak foo taxaw ne Colobane bu mag ñëpp xam nañ ko mafia bu dëgër këcc mooy ñëwaat. mais Fara Ndiaye lu tax banlieue bi pour nga génn si problème la da ngay gis ñu def ay preuve nekk ay ndaanaan mais pour ñu génn lu waral loolu mi nekk problème. maam yëmbal dañ ne yëmbal yaa tout mais yëmbal amul yaa tout de yaa côté la. yëmbal yaa côté yëmbal yaa côté la xam na gars yi naan yëmbal yaa tout mais yëmbal yaa côté la. voilà yëmbal du yaa tuure yaa côté la. yaa côté bu demee nan. voilà wax la. ña ngay wax la bu ñu dégg dañuy xam seen. voilà nañ xam ne yëmbal yaa côté la. yu yaa tout man maa ko wax man frontière. voilà yëmbal yaa côté la. mais 100% yëmbal bi noo koy déggee lu dëgg la. 100% bi moom am na mais daal yëmbal yaa tout amul. yaa côté la. yëmbal am na ay jàppale wala kenn jàppale. ñun amuñu autorité. loo man la yëmbal yaa côté la. gars yi daal dañuy seet 100% bi am na la mais yëmbal yaa côté la. mais ku jug rek la ñuy dem jàppale ji. yëmbal yaa côté la kay loolu jeexal na wax yëmbal yaa côté la. mais staff moom am nga ko xanaa. man staff waaye man ma fi wow kong laa yor. mais fan ay staff ja ñu koy waxee basé wu na si ay xarit ak ay ànd. non non maanaam di de man staff wow kong laa yor man su ma amee làmb xam lañ may wax dama nga entraîné ji man sama làmb di de dama siy rey sama bopp. mais maam lu si laxasu moo bëri man lu may wax ragalu ma ko saa yi ñu may waxal xam nañ seen bopp sama biir gàlla sax laa bàyyiwuma leen fi man làmb ji bàyyi ma fi nit. sama rakk bii nii bu demee ba bëgg a bëree ak man damay bëree ak moom dañ ma fay ko rek mu yóbbu gàlla mu yóbbu gàlla. te temps da nga décidé de. waaw yow xanaa da ngaa dof boo yi montel fit laa la wax xam nañ seen bopp tapet yi montel fit di leen sol fit man su ma yor. kenn sañ a tudd léegi. du ma tudd nit mais tapet yi ñuy sol fit laa la wax. di leen monter fit di leen buux ñuy neewee ka res ah man ba ma juddoo ba léegi sama am fit man damaa judd rek am fit damaa judd rek dégg si xala fa laa juddoo maa si ndëgg bu nekk essence yëmbal xam na gars yi ñoom dañoo juddoo maa si ndëgg bu nekk essence yëmbal fa laa juddoo damaa judd rek dégg si kanam paas caaroy pikin yaa ngi may dégg damaa judd rek dégg si kanam paas caaroy pikin géewaay yaa ngi may dégg loolu laa judd damaa judd rek dégg ko si kanam paas caaroy pikin laa dégg waaw ba pare nag xool ba ma juddoo nag yëpp bayal laa di nekkoon bayal xoolal ñëpp xam nañu maire sax dañuy guerre bayal waaw ma jóge bayal ñëw benn baraag màggee fa xàmmee fa fu jàmbaar yi dëkk kon man mi su ma ragalee dañ may ray sama bakkan bi xoolal jaay naa leen ko bis ni ki tey comme que affaire de dëmm la ñoom ñoo ne ay ceddo lañ ceddo 313 laay waxal waaw ceddo 313 léegi ngonk mooy ngonk mooy papaay ceddo dama leen laaj magi njëkk yi la mooy ngonk luy riir man la boo leen tëddee guddi booyee may dégg ñu naan ñoom rek ay coow lañ waaw kërëb waaw man rek booy nee na ñoom rek ay coow lañ mais buñ tëddee guddi luy riir man la boo tëddee guddi xam nga dëgg bi naan teg luy riir xam nga am luy dégg waaw luy riir noonu naan waaw yooyu noonu man la maa ngi nii de lamb yi booy am ngeen problème danaa leen jinne la te gisaguñ dara. mais gars yi dëmm mën jinne de. waaw yow jinne di papa yi ñoom ñëpp nga naan nii. gars yi nee na jinne la laa la wax te jinne bàyyi ni toog benn baraak da doon nelaw rek. mais Fara Ndiaye buñ ko seetu woon léegi jox ko avance mbër dana ko jël fu mu toll nii. est-ce que guddi pare nga wala des na. man fépp laa pare. déwén bu ko gi jàllee damay bëre. incha allahu rabi bu si yàlla ànd. mais est-ce que jaaduwul maanaam nga làq tuuti xaw a nekkaat sa bopp après nga ñëwaat. déwén bu ko gi jàllee damay am combat. incha allahu rabi bu si yàlla àndee naam. wala topp de. waaye man su ma jógee yëmbalee jóg man mosuma ñëw stade su ma bëree daanu sax su ma ñëwaat mooy ëpp mbooloo. loo xam la loolu noonu la gars yi di moo noonu man maa ngi ñi gaan démb la waaw maa ngi ñii du ay làmb ñoom mi leen daw booy sama ginnaaw leen toog maa leen jiital si simi ak lépp voilà maa ngi dégg na ay rumeur ñu dem si ay nit naan booy bi bandi la day mandeek kërëb ñun duñ mooy loolu la ñu suñu yaay jurul bandi la dof barki Sëriñ Bamba suñu yaay ju baax lañ am ma sama yaay musul xam pour ñuy wasabee ba léegi nii maa ko wan ñu ma koy wax am wil kii sa mbokk bi da lay vocal
mu ngi lay laajte mu musul yor whatsapp sax ba nii sama yaay musul yor whatsapp instant yii nii simple la yor te maa ko forcé jox ko kon nga xam ne booy boobu noonu kii ma fa soxla ñun dañoo soxla suñu yaay jàmbaarañ suñu yaay kon bi fii xam nga koy woowee daba dof. daba dof waaw ndax bëggul sol lu rafet. bu génnee waaw moom taxul yooyu suñu yaay ay jàmbaarañ sama yaay daba dof la ngay woowee ma maa ko tuddee ñang baalo waaw boo leen déggee ñang baalo la xamal leen ko wax mooy yaay frontière voilà waaw ñun nag mooy loolu ñun yërëmtaluñu fu ñu yërëmee quoi. waaw lax na. waaw ñang baalo ñëpp xam nañ ko ñang baalo bu si làmb ji sax moom day xaar ñang baalo baa ngi gàlle toog mooy yónni doom mu dem jëli lu moom ñëw sama maam xamoo leen ko sama maam. bëri naag papaay Balla Gaye bëri naag papaay Ama Baldé. Bégaay moo ko xam Bégaay. moo ci gën. non du ma la ko wax yow xamoo ko Bégaay su ma toggalee moom ne ko diw mooy sama maam danaa ma bul laal boobu. voilà kon lu ma lay wax nii man wax laa lay wax. kon boo bëriwul sax da nga war a bëri. man naa mujj sama tereet la nekk. moo tax nag yàq-yàq bi bëri. yaa ngi gis te ñun ay doomu jàmbaar lañ man mosuma bëre daanu ñëw toog di ñaan ndimbal. man sama combat day métti booy nañ koy lijjanti fët nu mu gaawee. mais boo amee combat est-ce que jaadu maa nga dugg si autorité yi. dugg gars yi ñu xaw laa jàppale ndax toog dégg na nemm du faj dara. waaw ñun ñëpp ku la wax dañuy toog na nemm. maa ngi sant ku si mel ne Sega Seydou Soxna borom iPhone yi. yaa Sega da ngeen nduroo. est-ce que bokkoo leen dara Sega maa moom xale ba léegi ñooy ànd. da ngeen nduroo sax de. Sega maa moom xale ba léegi ñooy ànd xale laa la wax de. defandoo lépp babi 205 yëmbal 205 babi ba foofu fa lañ daan fooyee def lépp. ñoom xam nañ ma bu baax. Sega sama deret la maa moom xool sama lamb sama combat mooy jël otoom def si essence taal dem yóbbu ma jël xaalisam def ko si man Sega Seydou Soxna aw ma fayam waaw papaay Cheikh bu ndaw aw ma fayam Assane borom France waaw démb rek ñu dem déggante. après da nga sant mais frontière bi nga tuddee sa bopp ba relation ngeen am ba nga tuddee ko frontière. frontière dama kaa gis si lamb ji dama lay wax frontière yaa ngi gis dañ ko gaaree bëggoon maa gaaree mais loolu mënul nekk. munoo gaaree non waaye jàmm si yéen rek voilà mënoo leen gaaree bu mag bi bëgg a gaaree bu ndaw bi loolu mënul am. daa fekk nga jóg si sa bopp. man damaa pare man jógu ma woon sama bopp de yàlla ma fi teg loolu lu ma yor nii maam Serap Fall moo ma ko jox man élément maam Serap Fall laa maa ngi sant sëñ Ngàcc Fall bu baax sur maam Serap Fall waaw tey suba rek déggante nañ ma ak moom voilà kon moom booy ñoom nañ def nànk frontière nekkul tëb rek ñëw si làmb. frontière ay kilifa ñoo nekk si ginnaawam loo xool heure boo ko defee business rek soo xaaree suba da nga koy gis lamb ji bu may bëree nekkuma nit à 100% damaa dofoon boo bëggee dégg-dégg. lamb ji bu may bëree nekkuma nit à 100% ñëpp xam nañ ne booy bi wérul parce que sama papa damaa téye ne ma force doo bëre ji donc naa toog si kër gi léegi lamb ji jeex mooy amal promoteur bi xaalis di faj bëgg a fajuwaat sama bopp du ma ko def. barki Serigne Bamba risque nga dem bëree lamb ji. ak ngan di tab gis nga ko yow lu nekkoon sama lex bi tab ngan di tab la mu ñëw si arbitre bi ne ma lii tab la ma ne ko lii du tab damaa mbokk dem si guddi bëggoon naa bëre rek pare si. affaire bi jeex be ñu naan la ay. waaw ñu naan booy bi day mànd ak yee kërëb barki yàlla lamb ji mooy toog policiers yi sax dañ moo dem réer naa ma booy li nga jël daa bëri man ne yéen xamoo leen xew nga am li nga jël daa bëri. lépp nga ay def. bon barki Serigne Bamba booy nga yaakaar naa policier bi li ma wax booy li nga jël daa bëri barki Serigne Touba jëluma dara man waaye man li si mel laa jëluma dara. mais nee déggee fu mu toll nii li gars yi teg waa làmb ñu ne làmb dañ koy aj ministre bi dogal yooyu mu jël. waaw làmb gaan ñu mënuñu ko aj ndax booy ndaw yi comme sama genre yi rek ak ñeneen ñoo xam ne ay ndaw leen ñu ngi si làmb seen yaay yaakaar leen seen papa yaakaar leen waaw ak ñoo xam ne ñëwaguñ ci làmb nag. comme genre booy yi nii ak yeneen booy yu ndaw yu bëgg làmb bu ñu ko tëjee laax di nga gis lu garaaw si làmb loolu lu nga gis lu garaaw loo xam ne Sénégal lay am di nga dégg laax chaque jour ay sim yu dëgër yu taxaw ndax gars yi am nañ doole mun nañ ko mais seen fulla ak seen jom moo leen ko tax duñ ko def. te làmb daal jëlee na gars yi daan def ñaawteef yu bëri. waaye rek malfaiteur yëpp léegi ñu ay mbër rek man ba ma demee bu ma ko nëbbulee dem naa jeel 7 jours laa fa am chambre cross laa nekkoon. waaw. du sant nekk mbër. non am boobu maa ngi mbër laa woon loo xam la man fu ma jaar boobu maa ngi bëri naa lu mat ay bëri naa lu mat 4 combats non 5 xaw ma 4. 4 waaw 4 combats bëri naa 4 combats
ay problème ay business rek lii ma lay wax nii xoolal te foofu la jógee si écurie boobu la jógee lu ma yóbbu jël si écurie boobu la jógee barki Seydina Mohamed man lu may wax nëbbu moo ko de booba tey yéen ma bëgg a gaare mais mënoo si man dërëm ba ma yóbbee jël tamit ma dem fekk fa ay nit man jàmbaar laa man dund naa ko fi laa ko dundee dund naa ko ba bàyyi ko mosuma dem bañ ngeen fexe ba yóbbu ma fa ba ma fa yóbbee tamit yàggu ma fa 7 jours laa fa am te fi ngeen ma yóbbu dama kaa bëgg sàmm 14 bi ngeen ma yóbbu dama kaa bëgg ndax Serigne Touba jaar na fa waaw 100 mètres sàmm 14. mbokk Baye Fall nga fekk. waaw yow ay Baye Fall laa fekk ba ma ñëwee tak ñun ma sama nit laa fekk ñun ma mbër gaan nu mu demee nii man la nu mu demee nii ndogal suñu borom kenn mënu si dara ma ñëw gars yi dalal ma Maadu magu Papa Bari lu may wax nii xam na ko bu baax Papa Bari magam moo nekkoon chef de chambre bi dégg naa ñibbi si na sax de Sidibé magu Papa Bari la Sidibé moo nekkoon chef de chambre Maadu moo nekkoon am na chambre bi jàmbaar rek noonu Maadu borom Grand Yoff ma ñëw gars yi dalal ma naan ma lu xew foofu mooy loolu man jàmbaara du ma daw pronto si nit ñoom xam nañ ne booy bi jàmbaara heure tëdd bu jotee pakatage bi laa yem tëdd ak di maye sama place nag waaw di taxaw ba fajar wala pesaay nga toog ba fajar waaw ñu dañ ko dund kilifa yi nekk foofu noonu ñu ma doon waaw ñëpp jël maa ne yëpp daal kon ma waxoon si signature bi rek maa leen ñaanal surtout maa tey jii nii rek junior woo na ma junior korog la booy korog sonal nekk benn barak booy yëpp maa leen ñaanal ay ñoom Ndama Ibrahima français waaw booy nekk si jël bi yëpp ñoom junior duñ toppee waxtaan bi day gën a gudd la ngay tàggatoo gars yi ak li ma si dañuy waaw lu ñuy tàggatoo mooy waaw gars yi nañ yéente jàmm rek lamb bu mu jaral yenn business yi ba ngay def yi nit yenn business yi nii ñun ñu ay ngaaka voilà yow yaa ngi sa yoon di dem nit ndaw bu nekkee si yow depuis ba muy xale ba léegi nga yar ko xam ko waaw bu ko gàndal quoi soo ko mënul jàppale rek baax mu demal ay mbagam voilà di nuyu booy jël maan yëpp li ma waxoon yëpp maa ngi dégg naa ko nee na ma mbër entraîneur yow boo entraîneur góor mënu la damaa dugg tak rentré tak ñu gëwël ma si karo yi ci biir jël bi si karo lañ ma gëwël ma bëre barki seet naa ma tam Maadu moom ma lay wax noonu jàmbaar la booy boobu noonu maa moom ñoo leen bëre benn jooy la barki li may wax ne Sidibé xam na ko magu Papa Bari ñu tax foo di ko def Papa Bari nag yow laay waxal waajal de sa mag am na lu ma ko wax te dégg naa ñibbisi na dina la ko wax yow jour boobu noonu sax bu ma ñëwee tag woo nañ la ne la booy bi ñu frontière bi mi ngi fii di la toog si jël bi voilà waajal nag maa ngi ñëw rek mais da ngeen bëri. booy du mu leen mooy te dégg naa mbaam bi moo ne seen ginnaaw Zarko. mbaam bi kay. waaw léegi ngonk bàyyi nii ngonk bi premièrement bi ngonk bàyyi nii ñaari façon la luy riir bu guddee ñu man la 3 heures du matin bi luy riir noonu man la. ci slogan yi surtout ak slogan bu ñuy dégg. luy riir 3 heures du matin bu ñëpp tëree luy riir loolu man la naka àdduna xam ngonk bi borom ñaari jaas yi. waaw gars yi ngonk baa ngi noonu borom ñaari jaas yi frontière mbër dañ seet soon mi ndaanaan mi bërikat doom benn barak yëmbal Malika Boune Tivaouane Peulh ñàkk ni ko Diop di waxee di nuyu sama pro bi Amadou Korka sama pro bi laa koy wooyee dama kaa fekk koñ ba di xëcc ko nag kaay jàppale ma di nuyu gars yëpp di nuyu Fallou borom Colobane Diamond Choose maa ngi nuyu bu baax di nuyu Khadim business waaw maa ngi ñu may ñaanal waaw ku si mel ne sëñ Ndiaga Kande borom Kawsar ak Mawsar waaw maa ngi koy sant bu baax a baax sëñ Ndiaga Kande day sonn si man ak sama papa Gora Saw day sonn si man Masamba Guèye Gabon borom Géejawaay aw ma fayam waaw di sant képp ku may ñaanal maa lay sant Badji Fall Kébémer aw ma fayam Badji Fall day sonn si man ma may combat lu nekk la si def waaw ak képp kuy sonn si man booy may àndal booy seeraasi booy ginnaaw raay gis naa ni ma taxawoo mafia prince bi ku si mel ne Issa ak Morola sama ndijaay sama mag la Badara Morola fan yii rek Morola la jugee waaw kenn du la wax. Morola daa bëri ay mbër temps non moo loolu Morola maa ko moom. vidéo yi mi ngi daw Morola maay borom booy ginnaaw raay ak Moussa borom yëmbal maa ngay nuyu bu baax Moussa Thior mafia bi ay yamar boo yëpp yamar borom SNA boo yëpp maa leen nuyu sama mafia bi waaw su ma limee damay juum waaw noonu la demee nag. di wax gars yi